aousubillahi mina sheytaani rajimi bisimilahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñëw leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñi abonné fii ci Daaru Salaam Sifaaw. Daaru Salaam Sifaaw dana seet bu la seetalee wax la sa sarax wala wax la sa càngaay foo ma dem defe jikko fa nga dem defe jikko fa. tey nag ñoo ngi ñëw yéen ci lu ñuy wax toj liggéey nag lu am la ku koy wedd rek dañ la ko defut. liggéey tamit nag ñëpp la mën a jàpp, ku liggéey mën a jàpp amut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp te liggéey jàpp na ko. bi ko liggéey jàppee yàlla wàcc fàllax ak naas mu daal di wér. kon kuy wax liggéey mënumaa jàpp rek day gone wala xamul la may wax. liggéey moom mën naa jàpp ku ne ak cat mën naa jàpp ku ne. kon ñu bàyyi xel yooyu. doomu aadama nag mën naa nekk ci liggéeyam di liggéey lijjantiwul kenn wala toppatoo kenn, liggéeyam rek la toppatoo. nekk nit ku baax, nekk nit ku yiw, waaye ay nit topp ko di ko sànni ay liggéey ba liggéeyam yàqu wala buntu wërsëgam tëju wala mu am ca dépression mooy feebaru xel wala xelam di jaxasoo ba du mën a liggéey day def loolu. wala mu tëdd feebar boo xam feebaru du wér ndax lu mel ay kort ak ay affaire yooyu ju lay sànni yooyu dafa doy waar. liggéey bu yàgg sax baaxul ci nit, day dem ba tëj buntu wërsëgam, da ko yàqal bare bari. kon lii nag mooy bëgg a joxe dana toj liggéey te tamit dana ko delloo, waaye na ngeen ko déglu bu baax nag. ku ko mën tamit nga fexe ko def, ku ko mën tamit te nga jàpp ne liggéey mi ngi sa yaram nga wut ko la ko defal wala nga defal ko sa bopp. liggéey nag yombul mu jàpp nit, waaye des na ko def nit. danay jàpp nit moom waaye yombut def nit, parce que bari ko xam ne dañ maa liggéey te kenn liggéeyu ko, cata ko sonal waaye laa muy yàqu-yàqu ñëw ci moom rek. waaye képp ku liggéey daal wala cat sonal la, lii baax na ci. da ngay def bismillaahi rahmaani rahiim yi ngay bind kay fa sa jamakin nag am nay doom, waaye doo bind ndey ji, doom yi rek ngay bind nag. kay fa sa jamakin mooy baat la boo xam te ne juróom-ñaari xaraf la. juróom-ñaari xaraf yooyu nag dafa am ay doom yi nag ba ci jiitu mooy kaslaun, ba ca topp mooy yaalasun, ba ca toppaat mooy fakaalamu, ba ca toppaat mooy sakaalun, ba ca toppaat mooy jamaahum, ba ca toppaat mooy makkalanun, ba ca toppaat mooy kalaw. lii mooy juróom-ñaari doom yi kay fa sa jamakin. moom nag lu yéeme la ci xeex, lu yéeme la ci toj liggéey, lu yéeme la ci tëlloo liggéey. kay fa sa jamakin mag ñi dañ daa xeex, waaye nag képp ku ci xeex tamit nag surtout miimam gi am na noo koy ubbee lu mën a xeex la. waaye nag dañuy bañ ko ci xeex, ndax boo ci dee xeex te kenn tooñu la ci boo nee ba jëm mag day fayu de, wala li nga doon def lépp nit ñi mu tegaat la ko moom. kon moo tax xeex nag baaxut, boo mën a jéggale moo gën. waaye buñ la tooñee nag sañ ngaa fayu. aleykum bil qisaas la alxuraan wax, yaa ayyuhan naas aleykum bil qisaas. nit ki bu la tooñee mën ngaa fayu lu toll ni lañ la tooñ, waaye nag bu ko romb ba mënee baale nag moo gën. kon kay fa sa jamakin doom yaa ngoogu mooy kaslaun, yaalasun, fakaalamu, sakaalun, jamaahum, makkalanun, kalaw. bu nekk nag doom bu nekk da nga koy bind 77. 77 mooy kënzu doom bu nekk da nga koy bind 77 fois. boo paree da nga koy def saafara, wut sungufu xay nga def ko ca. boo koy sangoo tamit guddi nga koy sangoo, doo ko sangoo bëccëg, doo ko sangoo suba teel, guddi nga koy sangoo. man nga bàyyi ba nit ñi tëdd nga door ko sangoo. nga def ko ñetti fan wala juróom-ñaari fan, incha allah bi liggéey mu fekk ci nit dana ko dindi, cal lu mu fekk ci nit dana ko dindi, te tamit que la liggéey tamit sax mën naa am ay jafe-jafe. kon kay fa sa jami kenn ngoogu lu mën a xeex la. doom yaa ngoogu juróom-ñaari doom la. doom yi ba ci jiitu mooy kaslaun, yaalasun, fakaalamu, sakaalun, jamaahum, makkalanun, kalaw. bu ne ci nag yaa ngi koy bind 77, dinaa ko affiché ci écran bi bu ko defee ñëpp gis ko. ku ko bind bu soobee ci kàddu suñu borom bu dee liggéey rek moo ne seeram suñu borom mën na ko saafara. ndax jamono ji nag bari ñoo xam dañ leen di liggéey te defuñu nit ñi dara, wala nga nit ki nekk ci liggéeyam bëgg laa raw
nga di ko xeex bañ ko di ko yàqal liggéeyam te loolu amul njëriñ. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.